Ciao mes gars, mes amis, c'est Rita paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Sénégal nag ñoo neex léegi natt bi kan moo teggi noonu natt bi As Diop Fall moo teggi natt bi waa léegi xaaral man ma wax ci sama xalaat comme yéen ay saytaane ngeen fi Mister Rambaaj yéen dama leen di laaj Aissatou Diop Fall muy juutalanteeg Farba Ngom yéen lu ci seen yoon du ngeen lijjanti président bi leen war a jiite te xamagu leen ko Macky Sall ne leen pare na ci réew mi daa war a dem dégg nga yéen lijjantiwu leen ku leen jiite seen réew mi ngeen di lijjanti kuy juutalanteeg ka ngolleekoog ngàppeeku lu ci suñu yoon bu Aissatou Diop Fall juutalanteeg Farba Ngom lu ci seen yoon yow Sénégal juutalante yàgg na fi di xanaa moom la ojoom fiite wala moom la ay waxam génn daal ngeen bëgg caa nekk ku nekk di ca yëy di ca yàbbi génn leen foofu loolu du kaa loolu du kaa motul kaa bi xam nga mooy lan ki war a doon président te xamagu leen ko loolu ngeen war a wax ndax Macky moom nee na moom pare na dafa war a dem mais yéen ñi ngeen war a tegaat fii ngeen gisagul ndax wóoluwu leen kenn yow ku wóoluwul sa bopp wóolu woo ña nga xamante ne ñoom ngay teg ca pale ba kan ngay wóolu Aissatou Diop Fall ak Farba Ngom seen yéen nekku ci ndax Aissatou Diop Fall am na jëkkëram doon kilifa gu ne muut lijjanti wu ko yéen ngeen koy lijjanti lu ci seen yoon tamit Sénégal saytaane ngeen fi Mister Rambaaj li ngeen war a wax du ngeen ko wax da ngeen di jël la ngeen war a wax teg ko di wax ca la ngeen war ta wax ku nekk di ci yëy di ci yàbbi te man yaaxati mu laanaa li ma jaaxal ñëpp gis nga ñi ci yëy di yàbbi ku ci nekk yaa nga ak saw njonkoloor ak saw njooma sàll woo def mun a ñum-ñumaaral waxoo ci juutalanteeg ngolleekoog ŋàppeeku yàgg na fii ci Sénégal ku ci nekk nag bu say vidéo wala say audio génnoon wala say wax ya ngay wax xoola bu génnoon tey loxo dar gémmeñ te am na ñu bari ñu nekk ci Sénégal fii am jëkkër am ay nama ñuy wax li tubaab naan nama ñu naan ko far bari na fi kenn waxu ko bàyyi leen Aissatou Diop Fall xam ngeen ne moom gàcce ga sëlëm ñay sëlëmu ko ndax moom ba mu génnee dane leen maa tey maa ko def maa juutalanteeg Farba Ngom li ci seen yoon waaye yaaxatum laa naa wax ji warta jeex nag ku nekk bëgg a génn naan waaw Aissatou Diop Fall kay moom waa kilifa la warta wax loolu yéen a ko gën a xam ne kilifa la dama leen di laaj yéen a gën a xam Aissatou Diop Fall ne moom kilifa la moom mi yàgg ci média yi daaw balaa xale yi nekk 2000 di juddu ba léegi moom mu nekk ci média yi yéen a ko gën a xam ne kilifa la mu am jëkkëram ju ne muut doon kilifa mën na lijjanti kaa bi lijjanti wu ko yéen sénégalais yi ngeen xamante ne kaa bu ñëw yéen a nga ca yéen moom seen programme mooy kaa bu ñëw yéen a nga ca di tiire rek di taawi muy dem di xëcca muy dem lu ci seen yoon lan moo ci seen yoon occupez votre oignon li tubaab naan occupe tes oignons seen yoon nekku ci ku ne am nga sa bu ne muut boo mën a régler bu ko neexee juutalanteeg Farba Ngom wengalu wante wetteeku wante xoola defante lu leen saf lu ñu bëgg yéen jëkkëram mi ngi fi am na jëkkëram mu mun kaa lijjanti te lijjantiwu ko ku ci wax dangaa saytaane fi Mister Rambaaj waaye sa yoon nekku ca mu ngeen ciy wax dangeen a dàqa wax jëkkëram yéen a ko dàqa lijjanti problème bi bokku ne foo tourné ñu naan waaw moom kay Aissatou Diop Fall kay moom li mu def kay moom ndekete moom da doon def lii ak Farba Ngom yéen xam ngeen li ngeen def ku ci nekk yaa ngi yor saw njooma sàllak sa bu ne weñ téye ko ci sa téléphone tey bu téléphone doon wax mbaa audio di génnee boppam loxo dar gémmeñ may leen ñu jaam léegi nag xam nga lu ma bëgg président bi leen war a jiite ngeen di ko laam-laamee xamagu leen ko dem leen ngeen lijjanti ji ko Aissatou Diop Fall mi xam ngeen ne moom te Aissatou Diop Fall man dama ko faa xam nga lu tax ma faa ko moom dafa nekk koo xam ne gaynde la dawul saala yaay ndeer xam nga ñooñ nga xam ne dañuy def li ñuy def ñu di leen kaa ñu toog di jooy naan way c'est que c'est-à-dire nii laa ko defee woon man kay defeewu ma Aissatou Diop Fall moom yooyu nekku ci de gàcce gi sëlëm ñay nee naa la sëlëmu ko gàcce bu ko rombee da koy ruy naan jàll ca la muy liggéey di ko liggéey yéen ngeen am jot bari jot la ngeen war a wax du ngeen ko wax li ngeen war a kaa du ngeen ko kaa yéen seen réew mi nga xam ne gisagu leen ku leen jiite ndax Macky moom nee na pare na day dem waaye kan ngeen fi teg nag du ngeen lijjanti ki ngeen fi war a teg ngeen jàpp Aissatou Diop Fall
jëkkër ja Farba Ngom rek bëgg koo def débat te nee naa la loolu du débat te du kaa génn leen foofu du débat te du kaa jëkkëram a ngi fi doon kilifa ne muutaaral mun kaa lijjanti ngeen war kaa mun a bàyyeeg jëkkëram nag mu lijjanti kaa bi seen yoon nekku ci ku ci wax dangaa saytaane fi mister rambaaj waaye sa yoon nekku ca e ala kama sala naxira atoy sa sabali bref léegi yéen politiciens yi ndeysaan politiciens yi aka ñoo muus bu campagne jotee baadoolo yi ñi nga xam ne considéré wuñu leen respecté wuñu leen ñooy nangi daw ba seen tànk yi xar ñuyu baadoolo yi ñi nga xam ne considéré wuñu leen respecté wuñu leen ñooy nangi daw ba seen tànk yi xar ñu yuuxu ba seen gémmiñ yi keeb tàccoo ba seen loxo yi koor topp leen xoola te politicien yaa ngi muus goo xam ne camion la ñuy def taar rajo ba mu fóor taxaw marché xam nga marché boo fa taxawee teg sa musique bu rëy da ngay gis maire yi dañuy génn maire yi nga xam ne ñoom dañoo xiif yaakaar ci ñoom xam nga man mii awma seen jotu man di topp kenn waaye maire yi nga xam ne ñoom dañoo xiif dab leen ndeysaan ñuy taaba ñu daal di génn nag buñ la joxee as t-shirt as sandis nga topp leen di nangi nga daw ba sa tànk yi xar tàccu bay bëgg a dee bu ñu paree bu ñu faloo ba toog ci seesu buur bi faaleetuñu askan wi lijjanteetuñu leen dootuñu dox ci li leen neex xoola boo demee di leen seet ñu leen di làqatoo ko nebbutu ak di leen ñàkk kersa yeewu leen am leen technique gis nga ku ci nekk fukki sal ca sab liggéey jàpp mu dëgër lu la sab liggéey mayul leneen loo ko am perte nga dëkk nga perteen politiciens yi seen bopp lañ fi nekkaluñ fi askan wi de seen bopp lañ fi nekkal ils sont tous pareils ñoo yem ñoom ñëpp a yem benn lañu mburu fop fa fariñ ku ci xes ba toog ca sees bu buur ba nga toog sa bopp ngay njëkk a lijjanti tabax sa kër gu ne muut duy sa compte bancaire ba mu fees jël say doom yóbbu Europe ñuy jàng ci lan xaalisu askan wi waa léegi ñu ne yéen duñu wax ci yéen ah wax leen ci loolu moo gën te yéen ñi ñuy jël naan kaay leen campagnal ñu ngeen am fulla ngir yàlla am leen fulla ak fayda nag am leen fulla ak fayda gu mot sëkk ku ci nekk bu dee da ngay jaay marché table boo xëyee jubalal ca sa table jaayi marché booy waasi jën boo xëyee waasil say jën ñay jaay gerte dem jaayi seen gerte ñay liggéeyi dem liggéeyi ñoom bu ñu buggee ku leen campagnal nañu jëli ji seen doom ya nekk Europe ak seeni waa kër ñu campagnal leen dégg ngeen maam ndax ñoom amuñu ngor te dañuy wore dañuy wore ku ma ci déggal doo topp benn policier di daw dangeen a daw ba seen tànk yi xar seen dàll yi dagg seen tuñ yi seen gémmiñ yi keeb ngeen afafee ba seen gémmiñ yi daa ngaf seen ŋaam yi dem lekku leen naanu leen topp politiciens yi ci lan man lan moo ma gën a metti ci Sénégal amuñu dignité ak personnalité yow da ngay topp nit ci benn junni wala benn t-shirt bi mu la jox nga mbiip ba say yi af ubbeeku nga toppa cay ngar-ngari ba ñu falu bu ñu falee ci ba nga leen falee pare nañ ci yow moom sa soxla moom pare nga ci yéen du ngeen am jom réew mi xam nga lu koy defar ku ne fukkis ci sab liggéey di liggéey lalay may xaalis boo xëyee jubal ca liggéey tarabaxaa time is morning walk travail lii moo am ci dëkk bi liggéey leen ku liggéey jëriñu ku liggéeyul nag di nga dunguru waxu saytaane waxu ràmbaaj topp ci ay nit ñu lay ñàkk kersa ak di la jànni te duuli mbaam doo ko am dem leen liggéey moo ngeen seen yi ngeen di def te nag encore une fois Aissatou Diop Fall mii damaa bëgg kaawam bii ngeen bàyyi koog jëkkëram dàqu leen kaa wax am na gémmiñ ëpp leen ko fullaak fayda bu fekkoon ne jabaram li nit ñi di wax dëgg la mooy jóg lijjanti ko te am nay mbokk may leen ñu jàmm bari ngeen wax bari kaa weer wu nekk ak la cay xew chaque mois ngeen teggil natt kenn te la ngeen cay wax dara amu ci importance dem leen ngeen wuti président bu ngeen fal sama vidéo xoola bere fag yàqay timulaanaa waru ko woon a am adoy no waar hello guys yàqay timulaanaa politiciens yaa ngi campagne nag ñu ngi campagne yéen nag xam naa pauvre yi yéen ay topp seen ginnaaw di daw naaj bu tàng bi noonu ngeen di topp seen ginnaaw daw ba sonn ndeysaan seen tànk yi xar seen gémmiñ yi keeb waaye nee naa la ku ngeen ci falit na woon fa woon rek ci otom daal lay dugg tente ko
bu lay nuyu du wàccee verre ba sax yow daal yaay nekk di ko tàllal loxo waaye moom du la sax faale ndeysaan akama leen yërëm nag pauvre yi xoola balaa maa dee ñuy campagne nag jëm ca marché ba ak seen camion musique teg musique ba bu ko defee maire yi nga xam ne ñoom dañoo yor seen taabal yaakaar ci génn nag naan dañuy fecc ak yooyu ñu jox la benn t-shirt ak benn sandis ay waay yeewu leen muus leen waay utiliser bi na fi jeex bàyyi leen di fal président yeeg maire yeeg ministre yi bu ko defee bu ngeen leen falee ba pare yéen baadoolo yi bu ngeen leen falee xam nga seen doom yaa ngi Europe di jàng bu ngeen leen falee ba pare ñoom nag ñu daal di def seen vitre tente di lekk seen xaalis di doxal nu mu leen neexee yeewu leen temps amatul ku nekk fukki sal ci sab liggéey te jàpp mu dëgër bul topp ci kenn di nangi di ñàkk fayda xoola sama vidéo xoola bere fag yàqay timulaanaa du ko am dem leen liggéey moo gën doy na